géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be waaja ala kul fan Yeah.
عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم عليه وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi di ñaanal sëñ Mountakha Bachir xalif général kullu murit mu yàgg fi lool te wér. ñu ñaanal xalif général des Baye Fall mu yàgg fi lool te wér. di ñaanal suñu sëriñ suñu kilifa suñu bunt ci sëriñ Touba di sëriñ Mouhamadou Thiaw alxuraan ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. di siyaar mbokku taalibe yëpp. di nuru daayira yi nga xamante ni ñooy daayira yi fi teew ak mbokki taalibe ak mbokki jullit yi. di nuyu jëwrin asxaabul jannati di jëwrin Bunaama. di nuyu jëwrin Omar Seck di jëwrin Munawir Sudur. ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp. di siyaar suñu wasila di bég lool ci bis bii nga xamante ni nii moom la sëriñ Mountakha Bachir woote mu di bisub ndigal di bisub jariñu ak jariñante di bisub tuub ak bisub jéggulu suñu boroom. ñuy ñaan sëriñ Mountakha yàlla na fi yàggaat te wér lool. waaw di ko ñaanalit suñu kilifa sëriñ Mouhamadou Thiaw alxuraan yàlla na fi yàggu lool te wér. ginnaaw bu ndigal li jibee nag sëriñ bi daal di yëkkati ndigal li ni kenn ku ci nekk ñi ngi doon sàkku ci yow ñi mën a teew Touba di kuréel xasida ñu teew fa. ñeneen ñi ci des ñëpp kenn ku ci nekk fa nga nekk te di fa liggéeyee sëriñ Touba it nga teew fa jëfe fa ndigal li. bi ndigal loolu taab bi nag suñu kilifa jox ñu ndigal loolu ñu jëfe ko fii ci daara ji. daara ji nga xam ne moo nekk fii ci Géejawaay quartier Cheikh Wade nga xam ne fii la ñuy liggéeyee Serigne Touba te saay su ne ñu ko fi ànd ak mbokku taalibe yi di fi jàng alxuraan di fi jàng xasida di fi tudd yàlla. kon tey bu bis bii ñëwee dañuy gën a am xel mu dal ba nga xamee ni sax saay su ne noonu lañ koy defee. waaw kon ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. waaw di sant waa koñ bi. di sant ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci comité d'organisation bi ndax bu ndigal li jibee ba léegi wax dëgg yàlla nelawatuñu ba yandoor. waaw boobu ba léegi ñi ngi ci bernde yaa ngi fi café yaa ngi fi naan yaa ngi fi was yaa ngi fi ñëpp a ngi fi. waaw kon ñuy woo ñëpp rek waaw ci bis bi ñu teewlu xasida yi gën a jëfewaat ndigal li. sëñ bi nag wooteem bi yëpp mi ngi ko teg ci yar ak teggin. képp koo xamante ni nii mën ngaa jàng xasida nga jël sa xasida tiim ko di durus. képp koo xamante ne suñu boroom jàppandiwul nga mën a jàng xasida nga jël sa kurus di ci tudd yàlla di ci tuub. loolu rek la sëriñ bi woote ak yar ak teggin. waaw ñun nag nii rek lañ ko defee. ñoo ngi nii ci daara ji ñu nag mbokk taalibe yi ñuy kuréel ña nga fee ca biti di kuréel. ñeneen ñaa ngi fii ci biir jàkka ci di durus. soxna it ña nga fee ca ñeneen ña ca des it ña nga ca bernde ya. waaw te loolu lépp ci sant sëriñ bi rek la. ñi ngi ñaan suñu borom nag lii nga xamante ni nii moo xew ci àdduna bi yàlla na fi jaare rek ci barke xasida yi mu jóge fi. waaw ndax sonal na nit ñi. kon ñoo ngi ñaan ci barke xasida yi ñu fiy jàng tey ak fépp fu ñu ko mënta jàngee ci àdduna bi ñoo ngi ñaan
yàlla na fi jóge ba réew mi dellu si jàmm ak ci salaam di ñaanalaat sëñ Mountakha Bassir mu yàgg fi lool te wér. Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be